xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diop nekkoon kenn ci ministre yi nga xam ne kii di président Macky Sall moom moo ko taboon ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ginnaaw bañ daan amal audition jëmale ko ci benn dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi te muy dossier force fond Covid 19 yi kookee ñëpp ñu ci lëkkaloo woon daal dinañuy jël marteau gën koo dóor ci loxoom maanaam gën nañ koo gën a suuxal ngir ñu gën koo war a mën a tëj ci kaso bi si li ni mel sëfëru Moustapha Diop bi nga xam ne day uyoo ci turu Bamba Amar te mu nekkoon homme de confiance am nekkoon bras droit am kookee dafa daal di dëggal li nga xam ne moom la njëkkoon na daal di amal ginnaaw ba mu daan jàkkaarloo confrontation moom ak kii di Moustapha Diop te moom mooy que ne moom kii di Moustapha Diop moom moo ko doon jox xaalis mu doon jël xaalis boobee di ko doon yóbbu ci banque bi ne mbir moomee moom laalewu ci taxewu ci waaye xaalis la boo xam ne kii di Moustapha Diop moo ko doon jox mu ko doon jël directement di ko doon dugal ci banque bi waaye tamit ki nga xam ne moom moo nekkoon gestionnaire banque bi te mu doon uyoo ci turu Mamadou Moustapha Diop kookee tamit dafa daal di dëggal kàddu yi nga xam ne kii di Bamba Amar di sëfooru Moustapha Diop daal dina ko yëkkati ndax kii di Moustapha Bamba Diop moom lu mu xamale moom mooy que ne kii di Bamba Amar pour doon ñëw di déposer xaalis boobee ci instruction wu kii di Moustapha Diop la ko doon jëlee waaye tamit fournisseur bi nga xam ne moom mooy uyoo ci turu Abdoulaye Souaré Diallo gën naa dugal tamit kii di Moustapha Diop ginnaaw bañ tasee di amal confrontation kookee lu mu jotoon a xamal enquêteurs yi moom mooy que ne moom jot na xaalis bu takkoo takku ci Moustapha Diop waaye produit bi nga xam ne moom la ko Moustapha Diop waxoon pour mu daal di koy jox sénégalais yi ne produit yu boobee mosu koo daal di génnee te ne li ni mel amuloon benn contrôle bu bàyyee ko woon ci Moustapha Diop ngir mu daal di amal li ni mel ndax ne kookee di Moustapha Diop du ko doon jox xaalis bi yëpp waaye tuuti la ko doon jox ci xaalis bi donc kii di Moustapha Diop ginnaaw bañ ko auditionné mu daal di amal confrontation moom ak kii di Bamba Amar nekkoon chauffeuram daal di amal confrontation moom ak kii di Mamadou Moustapha Diop nekkoon gestionnaire bi waaye tamit daal di amal akub confrontation moom ak kii di Abdoulaye Souaré Diallo nekkoon fournisseur bi kookee di Moustapha Diop actuellement kaam gën naa daal di critique jëmale ko ci dossier bi nga xam ne moom lañ koy toppee ci fond force Covid 19 yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.